Macky Sall daanooti na nag Macky daanooti nga nag daanooti nga de sama waay ga waaye daanu nga tey de yow Baye Amadou Ba mi nga teg ci bopp Benno Bokk Yaakaar ay waay Macky sa yaakaar tas na nag yee Baye Amadou Ba nga choisir Baye Aly Ngouille Ndiaye ni ko loolu moom du ma fekk bàyyi naa loolu du ma fekk ba pare fi seene doon candidat nag man naa nekk de moo àdduna de lépp teraanga la ndaare de moom kuy compo bo doxaraa doo ko bañ ndaare képp kuy compo rek doo bañ ndaare de ndaare couscous mënoon nga choisir Baye Alaaji Mbay Péex nag Macky Sall Amadou Ba mii Mbay Péex ma ko gënal de choisiroon Mbay Péex moo ma gënal Amadou Ba mii Baye Amadou Ba mii ndax am nay nit xëy na waa këram votel ko sa waa kër Baye Amadou Ba wutal leen carte d'identité yàlla baax na àdduna moom lépp teraanga la ku choisir ba noppi nag ñu nit nanu bàyyi ñu choisir ñun ndawi réew mi liberté d'expression bu leen ñu teg pression ku choisir ba pare bàyyi ñu choisir àdduna lépp teraanga la àdduna yàllaa ko moom naa def ak coono Baye Macky Sall ngaari lam tooro ay waaye ndaw Samba Baye Amadou Ba mi ngi ni xew fi mu ne nii di yaakaar doon président nag yaakaar tas na Baye Amadou Ba waaye boo nga dellu dëkk ba de bu dee am ngay nag nga góorgóorlu ci bu baax Baye Amadou Ba Macky dalay kii rek dara doo ko doon ci réew mi de Baye Aly Ngouille Ndiaye waxi nopp ay waay yaakaar tas na ndaje ma tas na nag dund boo xamante ni intérêt man daal maa bañ dund intérêt sim